TFM mbokk ñi ngi leen di nuyu ñi ngi dik ak yeen ci sen édition 17-18 ñi ngi koy amal altiné lañ koy tambalé Mohamadou Papi Sidiaw mo ci and ak yeen altiné ba al-khamis aljuma ba dimanche ngeen and ci ak man ñu am bëcc bu yaatu dik ak yeen ci xibaaru campagne di leen ko jaglél ak correspondant yi nga xamni ñoo and ak juroomi candidat yi japp leen ko muy élection yi ñu fassiyene amal ñaar fukki fan ak ñent ci février mu nekk élection yo xamna juroomi candidat ñom ñoko fassiyene dem bokk ci juroomi candidat yoyu président Macky Sall président candidat sortant le Idrissa Seck Ousmane Sonko Elhadj Issa Sall ak Madike Niang kenn ku ci nek groupe Futur Media télévision Futur Media yebal na reporter bu andak yow dinañ joko ak ñom ci biir édition bi di 17-18 ñu ci and aussi ak invité niñ koy défé ngone bu nek tay ñu and ci ak Boubacar Camara Boubacar Camara nak ku ne xamne ci ndoxte le candidat la won waye bokul ci ñi nga xamni moy juroom yi muju jall lool nak tax mu dem and ak Ousmane Sonko ci coalition Sonko président mom Boubacar Camara mom lañuy recevoir tay mbok yi ci sen édition 17h-18h ci TFM monsieur Camara ñi ngi lay nuyu ñu ngi lay fay papa ngañ di bëgg lol di dajewat ak yow ci émission bi di sant yalla ci lim ñu bolé ci combat bi nga xamné ci 2019 dafa nek moment bu am importance ci avenir du rew c'est vrai mën nañu wax monsieur Camara mais mën nañu wax maître Camara aussi waaw xam nga fi mu ne nii moom li ñuy wax rek mooy vérificateur nu mu tuddati superviseur général campagne Sonko. D' accord. Waaw léegi moom casquette boobu rek laa nangu fi mu nekk nii. D' accord. Jërëjëf. Voilà ci li tax ñu wax maître mooy ñu fàttali ni avocat la ci barreau bu Paris moom Boubacar Camara. Ndax mën nga ñu wax lu waral ce choix ci coalition bu Sonko président te yeneen coalition nekk fi benn bokk yaakaar mi ngi fi ak Macky Sall. Pourquoi pas mom bobu mom bokku ci Idrissa Seck mi ngi fi pur ñi ngi fi Madike Niam mi ngi fi pourquoi choix bi té nga wax ma avant tout pourquoi nga ni kok mom bokku ci bi mo waxé Macky Sall waaw xam nga avant ñuy dem ci ci waaw ñun dañu inscrire ci opposition dañu def bilan évaluer ni réew mi di doxé bayyi ay at muy doxé nonou bi ñu démé ba gis né ni muy doxé dafa laaj ñu jog duggal ci suñu loxo ñu choisir camp opposition duggal ko donc mëno choisir camp opposition critiquer ben façon doxalin bu changé wul nga dem ba ci biir ben circonstance am nga né da ngay changer pour défendre lolu d'accord c'est des trucs de position mais bu fekkenté ni programme yi mëna par exemple bu fekkone sa programme présenté nga ko candidat benno bokk yakar mu gis ni mëna ko intégrer ci programme non mais lolu tax lim ko ci mënul intégrer motax ñu nek opposition d'accord waaw donc pour Sonko choix bi dafa am ñaari vitesse ben bu ñëk bi moy boy def choix da ngay set ndax man war ngeen meuna ant lolou biñ ko xolé ci walu programme xol ci walu discours ci walu constat ñu bok ni ñi gisee Sénégal bok aussi li ñi combattre lolou war nañu meuna ant ñu waxtaan ci bu baax ci programme yépp tenku ko ba xamné war nañu meuna ant dinañu and ak duñu and nak lolou dépendul ci man Boubacar Camara parce que ñun dañu am mouvement jengu ngir jëriñ Sénégal biñ ci waxtané dañu réunion def directoire ñu nek 80 personnes hein 52 yi né ñom Sonko lañu andal expliquer lutax ñu and ak Sonko 19 yi né Idrissa Seck lañu bëgg ñu andal wax lutax ñu bëgg ñu and ak Idrissa Seck am 8 yo xamné yi dañu abstenir donc biñu défé synthèse bi lolu mo génné Sonko mais avant lolu dañu jox ñëpp information yi wax leen ku ci né hein né war nañu mëna and ñett ñi nga xamne ñi waron nañu mëna and ak ñom té ñu ñew sét ci ñu mo doon Idrissa Seck Sonko ak Issa Sall ñom ñett ñep waron nañu mëna and waye bi waxtaan bi ñëwé té kon démocratie lañuy fonctionné ñu décider and ak mom ñu la dem d'accord ndax and bi ndax and wax nga dama fa am lu ngeen bok ci li ngeen bok mëna ci japp système bi fi nek lu ko fi jëlé parce que loolu mo nekkon combat ndax loolu yéne ko bokulé waaw loolu ñoko bok ensuite benen critère bi moy boy def combat da ngay bëgg succès chance succès yi dafa am importance mais ñun du critère bo xamné mom kessé la yeen chance lañu am ñun suñu mouvement pour que combat bi ñi combat pour jëlé fi système bi mu ant koku ben la ñaarelu critère bi moy
ci walu programme comme nima ko waxe ñettel bi nak moy avenirou mouvement bi OK mouvement djengu nek mouvement bu bess am avenirum ci walu législatif yi ci walu municipal yi kan lañu gëna mengol kan lañu gëna nirool ay militants té ñun Sonko ak man dañu bokk ay militants dañu bokk ay militants ci jeune yi bokk ay militants ci ñinga xamné ñi dawuñu politique ñeu duggu ci politique parce que dañu bëgg changer donc dal dafa nek harmonie bo xamné momit mu nek sama xarit nek suma rak ñu yag waxtan ci politique avant même muy duggu politique ñu yag waxtan yag déggo ci ay valeurs ma respecter parcoursum d'accord respecter taxawayam gëm né nit ku honnête la ku sincère d'accord xamna dinañ ci ñew dina am question bo xamni dinañ ko aborder juste après mais bala ma si ñew ñu dem fekki Pape Faragning muy kenn ci suñu reporter bi jëk mom mo andak candidat Idrissa Sack muy Idriss 2019 Pape Faragning ma ngi lay nuyu ba ngay fay Pape Faragning Pape Faragning ba yang ci jamm waaw xana yoon bu metti jeli bu metti xamna mom bi ñëkk doon jitu réew bu dé ci nekk la wala xenet war na xol bi jëm Tamba ak Bakel jëm tamit bu rosso gi ndax ngi ni defi doga yéxé mom mi di président ay di fék mu ngi nonu ak tamit ñu koy jël ci nak ci entrée ba ñu ngi auto ya cortège bu mu ngi taxaw nit ñi ñu génn diko wone sen ciopé ak sen bëccé waye nak ci dem fa ñu jaaroon xam nga nak zone d'immigration manam bëre bo xamné di nek ci réew da ci bëri ñom liñu bëgg bëgg dal mo nek ci jappalé la tax suñu mëna am ministre bu responsable ci ñu géré yi ak consul bu dëgëna ci gër bo xamné di lay mëna lidé sen walu pays ak lépp benen duñu bëgg nañ jappalé ci walu barrage ñom bañu né bon parce que né bu gëtu ñu ay tebeul ci sax ñuy jëlé ay xartam malé ak fenen ci ñu mel ak walu mbay mé lépp daal ñom wax nañ sen solé ak waye né nañ metti na ba ci ñu tek tan ak affaire Macky Sall né mom jëlé ko ñu jël wacc ci waye mom marche orange yi muy def dafa def ñu mëna dajé ak tan am seeni jafé jafé am naka lañuy dundé bu ko défé mu mëna ko safara and ak presse bi yépp ñu daal di koy témoé instant bi daal ñu ñu dégg du du wëru soogi waye nit ñangi génn ci ko téru mom président yi di fék jërëjëf Pape Faragning ñi ngi ñu fàttali ne moom moo ànd ak le candidat Idriss Seck bu Idriss Seck 2019 ñuy xaarandi Habib Faye xaar ki nga xam ni itam moom mooy Dissa Préra ak Ibou Kane ñoom kenn ku ci nekk ak candidat bi nga xam ni ànd nga ak moom ñu wéy ba tey ci waxtaan bi ak Boubacar Camara yaa ngi doon wax ci li nga xam ni bokk leen ngeen ko ak lu jiitu ngay dugg ci politique ànd boo xam ni ànd ngeen ko mais ci wàllu système bi nga xamee ni mi ngi recevoir Abdoulaye Wade critique yu bari dañ ko ci da ngeen ko ci jël bi nga xamé ni Abdoulaye mi ngi koy recevoir yow nga bokku ci Pierre Goudiaby até pas bokku ci ngeen dem té koku ku ne xamné ni lo wax ci système bi bokku na ci ñi ko gëna incarner té ay lay yewen mën nañu wax leneen ak leneen mais jombul ci la ngeen doon ligënti tam soutien ci la bok ndax lolu mën ngeen ko léral waaw xam nga biñu démé séti président Abdoulaye Wade mu joggé France ñew wax limu wax ñepp dégg ko mu ne day recevoir leader yépp ñun dafa am importance ci ñun ñu dem séti ko bi ñu démé séti ko dañu bëgg lool parce que dafa wax lo xamné li dafa né Ousmane Sonko man dafa looma dara man duma nekk ko xamné damay tag ay nit comme ça dafa looma dara mënuloma dara man mala xolal sama bokk surveiller la xamné xalé bu honnête nga xalé bu am conviction nga ci li ngay def te yow dag ma fatali ki sa fit ak sa courage dag ma fatali man bima nekké ndaw di xex pour ñun lolu dafa am solo ci xalé bu dogo jog mag mu toll nonu ak experience bi mu am Abdoulaye Wade nga bëgg ko nga bañ ko bo défé bilan démocratie sénégalaise bo ci dindé lim ci def li ci dess du ak bilan au système sénégalais waaw ma ngi ñëw bilan au système sénégalais ma ngi ñëw ci système légui lolu ñu teunk ko ñu won ko ne diagnostic bi mu def ci situation bi ak fraude électorale bi ñun dañu d'accord ak mom à 100% parce que ñun dañ ko dénoncer avant taxaw xex ci woné né président Macky Sall bi mu ñëwé système bi mu fi fekk mom la wéki ben par ben ba mu neurmélu et que daf ko def rek pour assurer réélection lolu ñu d'accord ci solution yi mu proposer pour fat lolu solution yoyu président Sonko néna ko mu jox ko ko dina ko examiner wax lu mu ci xalaat kon waxtaan bi dina continuer Abdoulaye Wade mën naa wax ne paaka la kenn du ko jiitu ci mbaram
kumuy soutenir ak kumuy soutenir mom mo koy waxal bopam moy xam kan la koy wax ak naka la koy waxe ñun suñu devoir rek lañu def mais bëgg ngeen soutien lool té li jaaxal wa parce que pouvoir bi rek ñoy kaas li leen jaaxal moy connexion bobu mo len téré nelaw lool ñepp la wara jaaxal ci Boubacar bu fateni Ousmane Sonko dafa wax ni amna ay président yo xamni ni ñu sax saxé rew mi ray len rek mo dagan bolé ci Abdoulaye Wade dina ñew ci système bi ray len mo dagan bolé ci Abdoulaye Wade xam nga tay kon bo taxawé ci rencontre bi nan bu ñamé soutien djël ci ko xamni lolu man ma koy réaffirmer dina ci delu ci mu lèr dama né la bo jëlé nit nga danel ko 65% en 2012 djuroom ñaari at ba paré djuroom ñaari at téggu ci ngay topoto ay audience am ça veut dire que daneloko c'est à dire que tumou koy waxe ci français Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade dafa inscrire immortalité politique ci digi ginaaw sur le dos de Macky Sall c'est à dire qu'il n'a pas il n'est pas arrivé à faire oublier Abdoulaye Wade malgré li ndon reprocher Abdoulaye Wade yep ak critique yep nga danel ko 7 ans après ngay topoto kum recevoir ak kum recevoirul ça veut dire que amna lo non non yow li ngay wax du problème benno bokk yakar rek mais problème ñu bari ñi nga xamni ñu ngi doon suivre carrière Ousmane Sonko ma ngi delu ci suivre ci ay problème ma ngi delu ci dama ne la du affaire benno Ousmane Sonko limu wax ci système man ma ci entre wa système bi ab machine la bo xamne dafa am limuy produire baxul système bi moy produire diplômé chômeur moy produire nga liggéey 200 000 demandeurs d'emploi tous les jours mom moy produire que Sénégal 49,2% mais na wax système bi mais bu mu ray ñi incarner système bi deugul dama lay expliquer donc 49,2% lañ ko mësa déggé sénégalais fusier 49,2% sénégalais OK yo xamné pour ñu am luñu lek problème sen statistique la ANSD mom moy produire agriculture bi ni mu tollu ni mom moy produire élevage bi nga xamné amul benn valorisation chaîne de valeur mom moy produire ressources yi ñi am ñukoy sax saxé moy produire corruption bi moy produire wax waxet moy produire transhumance donc système bobu diko produire loolu la lay expliquer mané le système bobu lañu contre ku ci duggu OK ku ci duggu ñu contre la deglu ku ci duggu ñu contre tant que ya nga ci système bi diko dundal dañ lay compte bo génné ci système bi nak intéressant lañ d'accord merci beaucoup balma dina ñëwaat ak yow ci lolu parce que li nga wax mom lu xawa doy war la pour man mais xamna ni dinañ ko léral inshallah ñu fekk di saprera mom mo and ak le candidat Modike Niang ma ngi lay nuyu di sa dila jéggulu ci xaar bi serigne sapo ma ngi lay fay dila ziar ñi ngi jéggulu ci xaar bi jéggul nañu baax baax jërëjëf waaw ñu tolli nak bo ñu ngi sali nak sali poste dal tay fokk na candidat Modike Niang Gonto dina nak dem nguur ginnaw mu dem Tata Guine ak yeen dëkk dëkk ni ko wër la tan nak muy jël avion tay dem ci Brestiat parce que Brestiat suba dafa wara def ab meeting neena nak meeting bu rek la ko def au départ sax dafa won def France Italie ak Espagne waye ci mitentel bi dafa mujj bay ñaar yenen France ak Espagne parce que nako yemalé rek fa la nga xamné moy Italie waye nak la tan muy dem fofu demb il faut dire que candidat Modike Niang mo luga comme lu ngi koy waxé neena tañ na fa radio tay nak dafa ni japp ne ke fi nako tata dar mo lañu xaar ci mom comme que legui moy le mot à la mode fam gañ dañ ngir buñ mëna expliquer également fam gañ moy fa la ci luga demb yëkëne dafa ay cadeau yu am solo ku xam luga xam na dafa bari ay immigré mom japp na né immigré yi bari na lu gëne fat dem ci ñi nek bari na xam na sen ay droit ak ñu leen salpañe de mom bëss ko sénégalais yi défé confiance jox réew yi yoy yëpp dina ci taxaw parce que mom japp na ni que donté un pays a des intérêts waye mom na japp xé ba xam né ressort état yi nga xam sénégalais yi ñi nek ci ñeen réew ñu mëna respecté sen ay droit légui nak benen bir bo xamne fam nga ñu bëggon na ci addu ndax fam nga ñu semaine bi yépp ñu ngi wax Sénégal dafa am ben fait bu nga xamne naka bëggon na ko égé ci citoyen yi mo xam nak rek moy observateur yi ci terrain bi fam nga gis nañ ne que présence observateur Union européenne mo gëna fess fam nga ci région yi bëpp ñu jamm man donte sax c'est discret hein Union européenne dal sen ay observateur lañ fay dajal ngumbu ñat wax ak journaliste yi waye gis ñu fam nak benen observateur fam nañ amul benn observateur bu nga xamne Sénégal la jëgë wala CEDEAO wala Union africaine sax bo xamne tek nañ ko bëtt bu fa nekké aussi fassuñu han fam nañ dafa won nañ lool waron nak yeggé askan wi ñu am solo la ñu am ñu am ñoo parce que depuis le début nak ñu ngi sur fassuñu bi ay tabak ñu nak ay tabak la ñu gis ñu fam benn noir bu nga xamne vraiment
Merci beaucoup. Jerejeuf Dissa Préra kon ñu gëreem ko momo and ak le candidat Madike Niang information bi mu ñu wax itam Boubacar bu fekente ni am nga ci lo ci wax rek mu ne observateur yi nga xamni ñom lañu gëna gis moy observateur yu Union Européenne ñom la gëna gis ci terrain bi depuis que ñi ngi and du ñeneen ñu xamni gis na leen ndax amna lu mu la inspirer lolu waaw d'habitude nak organisation yi dañu am sen programme am na ño xamni dañuy faratal ñew dernière semaine bi d'accord am ño xamni ci veille scrutin bi lañuy ñew xamna lolu la wara nak quoi ok ñu continuer ci waxtaan bi ñu wéy ñu fatali ni Boubacar Camara bu Sonko président mom lañu recevoir mbokk yi tay ci sen édition 17-18 ci télévision Future Media dafa xawa lu xamna ni dafa xawa gël gossé li nga wax manam système bi bo ci nekké intéressé woñu bo ci nekatul intéressé ngañu wa mais lolu Boubacar est-ce que lu waaw non lay fonctionner gis nga système li bon ci système moy limi jur limi produire système bi limi togg pour des système baxul limi togg du bax système bi baxul motax ñukoy combattre système bi ñukoy incarner ñi ci am responsabilité moy ñi nga xamné ñu am dirigeant politique en plus d'autres personnes am na ñoo xamné sax ay entrepreneurs lañu ñepp ñu nga xamné situation bi arranger na len ba paré ñu dëkk di note ñi nga xamné ñoy majorité lima ci jaxal je suis d'accord mais bi muy wax fusiller Abdoulaye Wade bokku lool la lay expliquer c'est à dire que bi muy wax fusiller ko lay ko lool la lay expliquer xam nga fi kenn du fi ray kenn comme niko président Sonko waxé fi kenn du fi ray kenn Sénégal xamuñu lool liñu xam moy ñi def combat démocratique mu jaar ci yoon mais lu fi baat bi kon kuy gagner mo fi indi baat bobu baat bi donc lolu ñun suñu objectif moy fexé ba système bi ni mi fonctionner mu mëna produire lu bax lolu dañ ci am programme ci programme bobu depo wuñ ci ak kenn ci candidat parce que bu doon dañu depo ak kenn ci candidat ci programme bobu jox ñu ci ben aspect rek ci ben aspect moy ñun ni ñu fass yéné suqulé Sénégal moy dañuy partir ci suñu ressources yi buñu jëlé ressources Sénégal motax ñuy xex ci walu pétrole bé gaz bi du rek mo fi nek amna or bi phosphate bi amna ressources fiñu dëkkon geej geej yépp ñun ci ressources yi lañuy déparé dal di industrialiser réew mi donc dañuy transformer buñu transformer lolu mom moy créer emploi nit ñi mëna produire consommer li ñuy produire am revenu ba paré xaliss biñuy am mëna alimenter éducation bi alimenter santé bi alimenter sécurité bi donc système bobu nga xamné mom lañu bëgg créer mais lolu dina nga xamné majorité si yom na lolu mom lolu aussi est ce que dina yomb par exemple wax nga pétrole bi pour forer pour def lenen bu féké ci ay ressources nga ko yakkar est ce que dina yomb wa lolu la lay expliquer xam nga lolu ñom ñokoy naxé nit ñi rek nan len woy li ñu am ci ressources amuñu moyen pour génné ko bo amé lu dal ni 80 000 milliards ci ay pétrole ko tok waxtanal ko bu état bi amé capacité de négociation bi mu wara am kumu tok waxtanal ko ligne de crédit bu mu bëgg am dina ko am koku mom tiaxan la rek schéma de négociation bi ak cadre bi ñu taxawal pour jël xaliss bi pour gënë richesse yi mom lañu taxawal parce que bo jëlé richesse yow bu dé sa xel limu daj moy richesse Sénégal bu amé li ngay jëk def moy jël sa frère jox mu def contrat ligne de crédit nga dem fan nga ko mëna ubé mais loolu la lay expliquer yow bu am nga richesse bo xamné c'est vérifié réservé certifié Sénégal amul wéranté ci richesse bi amna fi boy négocier pêche noy def daf koy wourné Sénégal amna jeun kan mo ñeu du négocier accord de pêche fu amul jeun or bi bala nga ñeu négocier da ngay dalay wourné amna donc bu féké né wourné la amna valeur bi fa nek même bo xamul valeur exacte bi di nga am ben valeur approximative bo xamné à partir de cette valeur mën nga négocier à mémoire égale ouais, mais pour nga xam ko aussi expert ñoo la koy mais loolu la lay expliquer loolu dang koy fay mën nga ko fay mën nga ko fay dang koy fay ci ressources yi nga koy fay loolu la lay expliquer donc da ngay joutal démarche bi do ñew né man awuma dara ñew leen jël ngeen jox ma 10% da nga nan lima am mu ngi né gagne dama bëggu ñu waxtaan ñu xol niñ koy génné ma fay la ci schéma yoy dafa exploration buy laaj par exemple ay 100 milliards wala mané lolou la lay expliquer ak lolou yom na nga mën ko génné yow mané la exploration bi recherche yi moko ëpp deug la wala du deug recherche biñuy explorer mo ëpp coût biñuy explorer kon nak bu coût bi nga xamné bi moy explorer gëna yees recherche bi yow ya amul capacité de négociation mais parce que xam nga lu tax amuñu capacité de négociation parce que liñu jital la liñu jital moy corruption bi xaliss biñuy am ci pétrole bi ak niñu ci njut dajé ak niñ ko gënanté seen biir lool boko jitalé do topato intérêt Sénégal lool deug donc système bi okay. Système bi président Sonko ma danalé fofu système bi président Sonko di combattre dafa bëgg système bobu daanu
système bi jital intérêt sénégal ak intérêt sénégalais dal di taw. Merci beaucoup ñu dem fekki Alassane Ba mo mo and ak le candidat Macky Sall muy le candidat sortant. Alassane mang lay nuyu. Oui, mang lay fay ci xaar bi aussi hein Alassane. Non amul solo. Ouais, fan nga tollu ak fan nga nek ak candidat bi. Ñi ngi passé jamono ci di amal ñettelu meeting ci journée bi tay jappal na nak candidat Fenno Fokk Yakar ak bobo am légui lañuy dooré ci pam nañ tambalé gul ya nga ngi dégg am ya ci sur place ak ay ko am solo bo xamanteni militant yi nek fi ci Bambay réserve dal nañ ko bokk ak da Macky Sall jappal na bala bobo amal na ci meeting bu ko xolé nga xamanteni mo ci ñi ngi néw di séfu semaine nañ daay ñu ngi taxal bokk ta yo waro wax sa réalisation kay ñoo la wara waxal kon nak bo démé ba nga xamné choono bi yépp yang ko ci daj amna lu xew ba paré nga def 7 ans ba paré di digg rek yow kay waxal ci 7 ans yi lan nga def ba nit ñi ndol bi ñu ndolon 2012 ba jëlé fi ki fi né ak li leen naxari won naka nga fajé daani man dé lool moma jaxal ci campagne mais lool mom xamna né li ci dess pour ñu atté ko barétu d'accord da nga wax ni warul wax bilan la warona waxé da nga gisul ci bilam lo xamni warna yeme wa man lima gis ci bilam nak moma gëna tax mu politique man parce que dama gis ne Sénégal dafa am potentialité pour jëm kanam té niñ ko doxalé jëmul ci yoon bobu dafa téggi ray bi bu jëk bi moy réew mu am ressources yu tollu ni wax dëgg yalla waron nañu mëna jël xaaliss bi duggal ko ci zone yi nga xamné ak secteur yi nga xamné day tax mu am croissance bo xamné day jëm Sénégal amna ko yoy tam wa amna yokuté mais amul natangé lolu noko meuna prouver yo tam lolu la expliquer am na croissance bi nga gis ko xam nga croissance bo xam musoko fi deg sax waaw croissance bi bu bax la waaw dem na sax ba rombu croissance bi ñu amone 2003 de 6,3 voilà te lolu lu bax la ci yokuté économie yokuté économie nak dafa nekul critère bu am solo parce que dañuy set rek li alal ji fi dugoon ren ak alal ji fi dugu dewen ñu comparer ko lolu moy croissance bi mais li tax mu am croissance alal ji fu mu joggé ak naka lañ koy fayé lolou moy problème bi croissance au Sénégal ci endettement la joggé manam lepp la ci lepp la joggé ci lepp bobu dang koy fay ñi koy lepp ñokoy liggéey ñu ci ëpp entreprise yi lu tuti lañ ci am bénéfice yi bu ñëwé day démat ci ñom dividende yi bu ñëwé day démat ci ñom profit yi bu ñëwé day démat ci ñom employé yi ëpp solo lay démat ci lepp aussi du musiba ci réew ba non lepp du musiba mais lepp bañu lebal la non dafa am lulay dafa am lebal bo xamné buñ la ko joxé pour nga développer mais lebal biñ lay defal dañuy joxé pour ñom ñu développer wu lolu moy problème wu dab bi et aujourd'hui Sénégal en 2011 rek ñu ngi amone ay 2400 milliards mais nan ngay lebé pour ñom ñu développer wa lolu la l'expliquer parce que yow bu féké ki lay lebal
de fait indi entreprise ne la damay defal ben terre entreprise mo koy def société mo koy def xaliss bi fofu la jëm bénéfice fa la jëm employé ñom la wala ben chinois ñeu defal la entreprise am nga terre waaw mais nga terre non justement lima lay expliquer terre bobu ngay am jeexetal bi mi am ci dundu sénégalais yi mom modul am manam croissance rusitu mburu la rek lepp lu am solo ci mburu mi bop beek ñuxit beek mburu mi yeb day dem rusiti ngay déssé bo bëggé am développement da ngay wut moteur yu bax moteur bi moy nga jël xaaliss duggal ko ci agriculture té xaaliss bi ngay duggal ci agriculture bi ngay duggal ci pest ci élevage xamni def nañ ko ñom bayer lo ko jox agriculture xamni def nañ xaaliss ci agriculture non non ce problème moy liko bayer yi non non 5% lañ ko def du dara c'est que amuñu xaaliss ressources yi ñi wara jël pour duggal xaaliss bu doy ci agriculture bi ba nit ñi mëna bay dundu bay sam bay denc bay soppi bay wéccé mënuñu ko ci def parce que l'essentiel du xaaliss bi ñi jël dañ koy duggal ci ay bâtiment ci ay projet yu mag parce que lolu mom mo intéresser ñi koy duggal mais élevage agriculture pêche artisanat culture fi nga wara duggal xaaliss bo xamné da fay am jéxital directement ba yok vivre sénégalais defuñu ko ci donc modèle de développement biñu jël au lieu ñu jël modèle biñu jël ñun industrialiser produire nit ñi am emploi dañu jël modèle bo xamné dañuy endetté wu di daxanté ak endettement bi ba mbeuk mur bi dem ci ajustement structurel bilan bobu motax dafa amul avenir ajustement mom égué guñu fa si fa lañ jëm non xam nga mais la preuve bu amé ben choc exogène bu ndaw rek mais xolal temps rek bi prix pétrole bi yëkëti dollar bi non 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 je te dis bi dollar bi yëkëto déjà rek gis nga commencé ci frémissement bi am té fa lañu jëm buñu topé ni 2023 on aura 9000 et quelques milliards d'endettement donc schéma bobu mo baxul bilan Macky Sall mën nañ ko résumer ci est-ce que dundu sénégalais yi gën na bax wala non mais ñom sen statistique mo woné né genn walu sénégalais yi dañuy takalé luñu lek dañuy agn buñu agné duñu rër dañ dan liñ dan lek doyatul dañuy lep pour dundu dañuy lep dépense dañuy top compter ci ay nit dañuy compter ci émigré té gis nga nu mu tollu ni xaliss biñu wara duggal kas neew ci sen jangu dom wala ci sen santé mom lañuy duggal diko duddé lolu moy bilan wu Macky Sall té koku sénégalais dañ ko vivre directement ku vivre lo directement nak bo ñëwé diko wax dina la défal li daf lay dégglu rek mais du la gëm d'accord bilan Macky Sall aussi bo lé ci all bi gis nga li fa PUDC def gis nga li fa PUMA def gis nga li Promoville def yoy itam té nga ci sa bëtt du rek gis nga nak lolu moy woné échec bi ah bon xam nga lu tax moy échec bi xam nga bu féké da nga am plan Sénégal émergent nga né dama am projet jusqu'en 2035 donc am nga vision à long terme donc fi 2035 am nga planification programmation pour développer rew war nga xam chaque année naka la situation bi di changer mais biñu jëlé yoonu croissance bobu ba dem ba ci biir lañu rendre compte né croissance bobu amul jéxital ci population yi ñu def nak ay rattrapage PUDC rattrapage biñu démé ba réforme yi ñu wara def sax pour développer sen économie defuñu ko même réforme administration defuñu ko PUDC biñ ko jëkke def PUDC lañ ko non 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 PUDC pour dëggal li nga wax rattrapage peut-être mais du programme d'urgence lool la lay wax programme d'urgence bi dañ ko jël defuñu réforme bi ñu dem axe frontalier piment DR pour def ay financement surtout à la veille des élections donc programme rattrapage yoy ñu def da fay am impact mais résultat bi am solo lool la lay expliquer da fay am résultat mais résultat bi c'est limité à un petit secteur du nek résultat bo xamné non seulement da fay durable mais du toucher majorité population bi donc genre touffe kani la rek dañ koy def rek pour woné nit ñi am nañu résultat ñoo fekk ben koñ mu ndaw nga defal téne defale baxna ci population yi wala bourse familiale baxna ci population yi koy def fam han mo gënon mu bañ fam mais bien sûr mo gën mu bañ fa am mais bo bëggé développer rew do né ki lu touti di mom lay wut da ngay am vision bu leer nga am c'est à dire que ñom sen problème moy dañu amul vision et puis dañ ci bolé lu ci bokul lu ñepp bok dañ ci jotul motax ñun suñu programme d'ailleurs c'est ça jotna lu ñepp bok ñepp jot ci li ñepp bok Sénégal li ñepp jotul ñi ñu ngi vivre ci condition yu bax di profito ci système bi ñi ñu nga feulé di ray sen bop amu ñu dépense d'accord lolu moy Sonko lolu moy différence Sonko parce que mom dafa ñew ken defalu ko mom mo ñeffel bopam ci walu politique imposé wu ci walu syndicat imposé wu ci walu politique ñu nan dina dem ak du dem ak xalé bi ni xalé bi na muy continuer mu dem ba ci biir mu bind livre ñaari livre la bind ci homme politique ñaari livre pétrole wax ni ñi piller dëkk bi parce que pourquoi mu insister ci lolu parce que développement bi Sonko bëgg def jaarale ko ci industrialisation ci ressources yi la bo perte ressources yi rek ku la wax day développer Sénégal da lay nax
képp ku la wax né day développer Sénégal té sukkundu koku ci alal bi Sénégal am dalay nax amul mu insister bindu ko ciow li bare ñu nan day wax ak du wax kenn wéddi wuko ba légui mu ñew développer vision ñu nan amul vision day dem ni mu indi livre solution wax ni mu gissé Sénégal ni mu gissé monde bi ni mu gissé lepp question yëp mu traité ko ba paré tek ci programme jotna programme bi bu mu gënné livre solution dafa def appel à contribution nit ñi fu nek ñu joggé fa borom xam xam yi nek Sénégal yëp ku nek wax domaine bi nga xamné bi xam nga ko ñu waxtaan tenk ko ci programme mu né ni lay défaré Sénégal amul kenn kuy expert aujourd'hui bo xamné bi d'accord d'accord mais monsieur Camara ni lay défaré Sénégal mais ñu bëri dañ ko japp ni daf ko téggul ci honnêteté manam téggu ko ci dëgg téggu ko ci njub daf ko tek ci daf ko tek rek ci wax lo xamni da fay indi ciow lu ci melni mbiru 94 milliards yi nga xamni ciow nga ci lo xamni loxom daf ci takrib lu melni par exemple 10 millions yu mu don wax ak les députés ñepp jog weddiko ñu ne lolu amul lu melni li xewon ci siège am bi ñu ne yakate nañ ko ñu ne mom moko defal bopam c'est à dire genre yoy nga xamni daf koy wax té enfin boko xolé ba ci bir li ci liñ ci mëna japp mu nek deug du bari mais est-ce que lolu mën nañ ko jappé nit ko xamni nit ko am vision la nit ko honnête la waaw xam nga Ousmane nak wax deug yalla président Sonko mën nañ ko reprocher lepp ba mu dess honnêteté ak conviction lolu mom ñi ko xam ñepp gis nañ ko ci mom waxna nit ki nu mu mel hein waxna œuvreum dafa am aussi connexion bu mu am ak peuple bi parce que discours bi mu len di tenir exemple bi ma joxe ci lek wa ma ngi ñew ci discours ma ngi ñew nga xamni dara gënu ko jaxaso ay waxuma ak ñi defuma li la ci defuma lele afay ñu xol gis ni lepp mu ci wax nonu dara amu ci wa lolu la lay expliquer man la discours bi mu tenir ak population bi connexion bi mu am ak ñom mom mo tax ñu woluko et du population bi rek ñoko wolu kangam yi and ak mom di liggey dañ ko wolu gëm ko parce que ci pratiquem kenn musul gis lu woro ci jëfëm ak waxam xam nga ñun dañu nekkon candidat param man mi dama nekkon candidat até pas nekkon candidat ñu ñew and ak Sonko até pas ci walu entreprise Sénégal loko mëna reprocher amna compétence bo xamné ñëpp ko reconnaître au niveau international man mu touti mi pas parce que après le ko Sonko reconnaître ci livre bi ngay wax ni rek wax na ci até pas non lim ci dina ci delu ci lim ci tuddu moy contact yi mu def ci lolu até pas ci bopam moko wax lolu amul wér moy montrer rek nitu dëgg bi mu doon lolu moy montrer nitu dëgg man mi lu mu touti amna as tout bu ma xam ci ni ñuy doxale rew ci état as tout lu ma xam ci ni ñuy doxale rew ci administration donc ñun duñu asalo suñu soutien donc ñun Ousmane Sonko bobu lañu xam maintenant Ousmane Sonko biñ ñu bëgg peindre hein ñun mënu ñu ko nangu parce que lolu propagande la xam nga ko xamne ki dafa am scandale bu am mu dénoncer ko dal di porter plainte ne procureur mom lay xaar koku mëno ko reprocher dara li ngay wax ne leer avocat de dugg rek Bakar ma ngi xaar bëgg dugg ci affaire avocat nak non li ngay bëgg wax ni ci 94 non bal ma dem jëli rek Ibrahima Kan mo and ak do jëlé non Ibrahima bal ma rek ñun dañu assumer né avocat Sonko lu ñun buñu gisoon ci Sonko OK loxo bu tax duñu and ak mom d'accord merci beaucoup Ibrahima Kan mo and ak Ousmane Sonko Ibu Kan ñi ngi lay nuyu allo Ibu Kan Ibrahima Ibrahima Kan Ibrahima la régie ak Astumben Kan bu fekente ni jappandiwul ñu daldi wéer peut-être ñu may ñu ben une minute ñu daldi revenir ak ñu wara delu ci ak Boubacar voilà si combat am en tant que député lolu bo xolé combat Sonko en tant que député wax deug yalla boko suivre ci session parlementaire yi ci budget yi ak position yi mi défendre dafa jël position wu député du peuple lolu vraiment ñiko élire député regretté wuñ ko donc lolu duma ci dalu ci ñettel bi moy affaireu siège bi mais na dem ji commission d'enquête bi koy affaireu xam nga mëno bolé lu bokul yow bu féké da nga tumal nit porter plainte procureur bi nga xamné moy justice moy atté ñom technique bi ñu utiliser moy comme xam nañu né bu amé dossier en justice dotu ñu mëna def parlementaire ñu bañ parlement ñu bañ dossier justice am ñu jëma profiter de def parlementaire lolu jaxassé la dañuy utiliser institution état mais bëgg nga mu lèr dina lèr né wona dem mu lèr mané bu léré mom yuxu dina jip fuñ ko foggé wul koku mom buñ ci tolo xam nga li du suñu thème campagne affaire yoyu jignata yoyu parce que ñun façon bu né jign nañ ñuko légui nak commencé nañu reconnaître qu'on est des hommes politiques sérieux qu'on existe qu'on a un programme on a une équipe capable de diriger le pays et que Sonko mom moy le seul
fédérateur au Sénégal. Mom rek mo ci amul xaarma yalla ak kenn. Ba paré nek jeune. D'accord. Mo nekul mourid, nekul tidiane, nekul dara. Mom dal limu ne nekul tidiane, nekul khadir, nekul lay. Limu ne dal mom fédérateur la dal. Wa non, moy li ma wax rek deugal li ma wax rek. Man xam nga ay conviction. Non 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 non, li nga wax aussi bu yaani fédérateur la, mën na ci and ak yow. C'est pas méchant. Ya amno tuddé fédérateur. Non mais moy lolu. Ning ko tuddé yow, yang ko jëmele ci diiné. Mais ci la bok. Mané man fédérateur, mang ko jëmele ci ko xamne da ngay tuddé njaxanaay batay ci la bok accepter ñep comme ni ko bindé ci programme batay ci la bok and nak yow ci batay ci la bok voilà ñu dem fekk Ibou Kane. Ibou Ibrahima Kane, ma ngi lay nuyu. Ma ngi lay fay papa Ibou. Mba yaangi ci jamm? Alhamdulillah. Yaangi and ak le candidat Ousmane Sonko. D'ailleurs kenn ci ñom Boubacar Camara lañu recevoir tay ci édition 17-18 bi. Fan ngeen tollu ci sen campagne? Diko nuyu au passage. Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Malheureusement réseau bi daw bel. Waaw réseau bi mom nak day xawa dem ak ñew, waye jappale ne rek séju lañu gën tay mu ngi wutal yi fi nga xamantene mom moy Tamba ak Kédougou étape yoyu lañu wara def tay ji. Fim tollu ni nak Diaw Bel la taxawon quelques minutes temps bi nak mayu koko ndax té ñu ngi koy xaar néna fele di Velindra ak Tamba. Waye li mëna wax wa Diaw Bel rek moy lu jëm ci walu marché bi, mom néna ambition moy moderniser bu baax li xamné mom mo nek marché hebdomadaire bi gëreë ci sous région bi ndax té lu ni mel néna potentialité bu graw la lolu nak néna buñ ko moderniser dina permettre ñu mëna capter économie pays limitrophe manam lu ci mel né Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali ba sax bi néna nak lolé nak mission la ak volonté ta mom buñ ko joxé confiance ba mu dem ci magistrature suprême lu ni mel dina ko amal avant muy yekki Diawbe nak di fateli rek né tamit té séjou da def xamal na len lu néw ci programme manam liste tamit li nga xamanténi mom moy jafé jafé séjou japp na né séjou mom dara danaka amu fa néna séjou sax boy xol moy région bi gëna pauvre ci Sénégal ndax té taux de pauvreté bi buñ ko xayma mu ngi tollu ci 65.7% té néna lolé nak djéggina dayo ta lolou moy wone né ñi fi jaar yépp kenn musul gestu séjou lolé nak mom néna lolou la bëgg défarat naka la koy défaré nak di jox séjou ay jumtukaay yu baax manam ay usine de transformation dina ko fa jëmmal naka nonu itam infrastructure yi manam walu yoon yi ndax ñepp ci luur séju danaka amul pratiquement ay route ay piste la am ay laterite yu ni mel lolé nak néna mom mu dañ walu santé itam naka nonu bëgg na fi jëmmal tamit né no hôpital niveau 1 ndax té séju néna mul amul cardiologue lolou yep amu fi ci pour toute la région ta lolé nak ku fi febar néna musiba narna dal ta kaw ndax am fo fadio. Jerejeuf Ibou Kane, kon ñu gëreem la bu baax. Ñu fatali ni momo and ak candidat coalition Sonko président Boubacar de nga ce candidat ci promesse yi nga xamni mom lay def. Mom dal mën nga ko nangul ay promesse am mais mënu ko nangul président Macky Sall le candidat. Xam nga mom waaw mom day dogu ñew ba paré étudier promesse. Xam nga affaireu marché yi muy wax di Diawbe ñun dañu am programme de modernisation des marchés. So xolé Sénégal amul sax marché bu jak. Marché bu jak sax amu fi. Bo xamné dañ ko organiser fi place Jeni, fi place Yapi, mu am éclairage, ñu koy raxas, diko défar, lepp amatu fi parce que ay gis nga incendie marché likoy indi. Pecc xoo bi nek ci marché yi dafa montrer que Sénégal organisation commerce sax mënu ñu ko def. Dañu liggéey. Dafa laaj mu liggéey. Dafa am marché yo xamné c'est des centres d'échange comme Diawbe. Légui autour de Diawbe da ngay créer une activité économique bo xamné da fay permettre nit ñi di fa def échange. Lolu likoy waral moy nga investir fofu mais xaliss biñ fay investir mënoko jilé ci lepp. Lolu la bëgg ñëpp comprendre que bailleur de fonds du la jox xalissam pour nga jox ko say population. D'ailleurs même bo bëgg def yenn dépenses yi pour population dañ lay wax li ay dépenses de transfert la té lolu waro ko def ñom dañu wax né population yi dañu wara libéral ñom ñu wara yoré sen bop. D'accord. Kon nak li day woné changement bi nga xamné mom la Sonko bëgg indi. D'accord. Merci beaucoup Boubacar. Ñu dem jëli Ousseynou Diop mom mo and d'ailleurs mën nañ wax sax que candidat bu pur Elhadji Issa Sall mom moko fekk ci ndar. Ousseynou ma ngi lay nuyu. Bam ngeen ma ngi lay ziar bax. Ça va mbaa yaangi ci jamm? Ñi ngi sant yalla. Ça va nak candidat bi fofu exi na ci ban waxtu ak ban discours mo gëna fess ci li nga xamni yëkëti nako fofu? Waaw Issa Sall nak ñu ngi koy xaarandi fii ci diwaan Ndar Diadj. Jamono ji ñuy wax yeen ma nga bàyyeekoo fofu ci Louga ngir jubal fële ci Sakal fofu lay jaar bu pare ñëw ci Paal fii ci place Pérel ba nag la ko ay minute nga am di xaar. Liñ ci mën a jàpp mooy fii ci diwaan Ndar Diadj moom rawatina ci seen siège bi nga xamante ni mooy siège pur bi nekk ci fële ci Soor askan yi bare nañ fa lool ci place Pérel bi itam naka noonu
ngir xaarandi ki nga xamanteni moy Issa Sall ngir nak ngir ko meuna tertu fi nga xamanteni moy ci place garbe fi nak ngi xaarandi mom Issa Sall ndax tay minute nga am ñu ci bare bu gisee sax lañuy wax moy te ni liñu bëgg dal moy jafé jafé yi dar di dund jamono ji def ñom ñu taxaw ca bok na ci lu jëm ci walu li nga xamanteni moy jëjje jafé jafé yi moy am waye timit lu jëm ci walu avancée de la mer bay yu ñu mel mom nak xamna ni du ñak ci kanam dina ñew fi ci diwan dar jej lu ci am mantam am dal inshallah bi pap dal len ko baxé bu neex yalla jerejeuf Ousseynou Diop kon mu nekkon suñu correspondant fofu ci ndar mom nak moy wara téru kon candidat bi di élage Issa Sall kon égagul fofu ci Saint-Louis mu yamo itam nak ak waxtu bi dal di jeex Boubacar bu fekente ni am nga message bu gonnañu aborder walu violence bi ñakul bu fekente ni amna lo ci mëna aborder ak ce message bi nga xamni tam bëng nga ko violence bi moy li nga wax sank rek xam nga do ñew nit ñu chaise am ñu tek ko nga ëlbeutiku nga ne moko tajal bop aujourd'hui violence bi man sama position ak position président Sonko ak position ñi andal yeb ben la responsabilité pour dakal violence bi état bi la té violence yi ñi gis Sénégal yépp avant élection yi ak campagne bi yépp quand au pouvoir bi ñu ngi ci biir buñu taxawé rek mu taxaw gis nga fan yi ni mu séddé dañu taxawul sen lox biñu déñé ba yegg ci situation mo xam dafa am ay nit ñu gañu ñu ngi ci profito di len jalé di sét ñi nga xamné ñepp fébar nañu di massa aussi journaliste yi nga xamné agressé nañu len donc ñom buñu bayé rek dëkk bi sét ñom ñoo yéré violence bi ñom ñoo yéré position bo xamné ñom ñoo def violence ñun ñi féké na man duguna ci caravane ñuy wër Fatick ñu taxaw ak seeni gourné ak seen jassi taxaw suñu digënté yoon kérok buñu deful woon mot lu nekk dina ci am xalé yi gañ dañ dem fekk len ñu nekk ci buntu kër bitey ñu xéxam ñom ba gañ len ñun ñoo dem hôpital séti len donc ñom ñoy def violence bi buñu arrêté rek violence bi arrêté buñu arrêté wul nak xam nga li ci mëna am dafa baré té ñun ñaanuñu yalla lolu am ci mais dëgg bu ñëwé rek dañ koy wax donc ñun li ñu mëna conclure ci lolu moy que ñun yalla may nañu chance aujourd'hui ñu am ko xamne ki wax deug yalla mën nañu yaakar ne limi wax gëm nako woné nako amna fit bi amna xam xam bi jaar na fi mu wara jaar jang na fi mu wara jangé duguna ci école yi mu wara jangé xamna nu ñuy gérer état and nak ñi mu wara andal té aujourd'hui occasion bi ñu am mom le sénégalais am pour def vraie rupture maintenant képp ku ñu fekk ci rupture bobu ci walu tactique dañuy and ak yow mais ci walu stratégie ñun programme bi ñu am pour casser système bi pour défarat réew mi programme bobu kenn mënuñu ci détourner par contre képp ko xamné mën nga ñu dolel ba ñu jot ci nguur gi organiser ko dinañ ko andu nawlé lolu mom moy différence président Sonko et ñu ngi ñaan sénégalais ñu comprendre lolu xamné li jot pour ñepp jot ci li ñepp bok jot na jërëjëf d'accord jërëjëf kon mbokk yi mu nekkoon Boubacar Camara ñu gërëm ko bu baax ci wisi bi nga xam ne wisi na ko tey ci édition 17-18 ak télévision Future Média ñu leen di jox rendez vous inshallah ci beneen 17-18 ak télévision Future Média di gërëm Astumbeen Kane bu baax a baax ci réalisation bi ni mu ko defee di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci Apoulaye ci biir régie bi jërë ngeen jëf.